mbokk yi noo ngi sant sunu boroom Allah subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moo diglee ak mbaax akuk rafetal tere bàkkaar akuk ñaawal akuk noonoo waaye ñoo ngi jullee ko sëlmal ca sunu yonante ba Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi di ñaan yàlla yal na ko dëkkee doot yi xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum yàlla. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala. ginnaaw loolu nañ bokk xam ni diine jii di diine islaam daa digle ay mbir yoo xam ni mbir yu rafet la waaye mbokk yi diine islaam diine ju mat la. diine islaam doo fi gis fenn foo xam ni ak mànkite am na fa ndax ki ko wàcce mooy ku mat ki mooy allah subhanahu wa taala. loolu moo tax diine ji matale. diine ji di diine islaam da yittewoo mbiri jullit ñi ci seen àdduna ak seen àllaaxira sunu àdduna ak sunu àllaaxira yépp la yittewoo. loolu moo tax mu yittewoo wérgu yaramu doomu aadama akuk catam. islaam daa bëgg ci nit ki di set, nit ki di laab, saw yaram set, sa yére set, lépp lu la laale set. loolu la islaam bëgg ci nit ñi. moo tax ngeen gis ci njàngale yonantu bi alayhi salaatu wasalaam yonantu bi di digal nit ñi, jullit ñi, bu nu yeewoo suba war a jàpp, bala ngaa jàpp nga raxas say loxo ñetti yoon. ndax nee na li ko waral mooy sa loxo yii xamoo fu mu fanaan. sa loxo yi bu la leeree ne ci biir néeg bi lan fanaan it xamoo ban place lan fanaan ci biir néeg bi. ndax loxob doomu aadama bu xasee nelaw ku nekk ak fa ngay teg sab loxo, ku nekk ak fa ngay dugal sa loxo. ndax nit kuy nelaw dafa faatu comme ni ko yàlla waxee allahu yatawaffa al anfusa hina mawtiha. loolu moo tax yonent islaam ni xamoo fu sab loxo fanaan, kon boo xëyee waaye bala ngaa jàpp raxasal sa loxo yi ñetti yoon. ndax xam ngeen ni loxo bi ci ngay jël ndox mi ngay dugal ci sa gémmiñ gi, kon loxo booba war naa set. ci ngay jël ndox mi ngay sëlmoo, kon loxo booba war naa set. kon loxo bi kon bala ngaa commencé jàpp raxas ka ba mu leer la ni lu ci takkoon tamit moom set na, lu ci nekkoon ci microbe deñ na, nga door a commencé jàpp. mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa soññe nit ñi ci ñuy dindi sobe su taq ci ñoom. nit wërta dox di doxaale sobe nit kuy dox di doxee sobe loolu jaaduwul ci jullit. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam musa romba ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di mbugal, ñi fi tëdd ñu ngi leen di mbugal. mu ne kenn ki li tax ñu koy mbugal mooy bu mu saana saw day sàggan ba sobe des ci ay yéreem. mbokk yi loola bokk na ci bàkkaar yu mag yi, waxuma bàkkaar yu ndaw yi mais bàkkaar yu mag yi ci la bokk. ndax mbugal lay indi moo tax. te bàkkaar boo xam ne wax nañ ni mbugal da cay topp, bàkkaar boobu bàkkaar bu mag la. nit ki waay loo yàkkamti boo demee bay tuur ndox di saw waay jëlal sa temps négal ba saw mi arrêté nga dal di laabu ba mu leer la ni lenn mënta génnaat ci man, nga dal di door a solaat sa yére da door wàññeeku dem. waaye da ngay gis koo xam ne day yàkkamti balaa saw mi arrêté sax sol na tubéyam walla du raxas awraam. mbokk yi loola day tax nit ki ngay julli fukki at yaakaar ni sa julli nangu na te sa julli nanguwul. lu tax? ndax sa yére yi nga sol sobee ci nekk. loolu moo tax yonent islaam ni ki tëdd fii ci bàmmeel bii jamono jii malaaka yaa ngi koy mbugal ci biir. li tax ñu koy mbugal mooy bu mu saana saw day sàggan ba ànd ak saw mi dem. mbokk yi kooku kon jàngale na ak cet. mu ni keneen ki nag moom li tax ñu koy mbugal mooy da daan dox di rambaaje li nga xam ni moo di ay doomu aadama, moo tax ñu koy mbugal. mbokki jullit yi islaam bokk na ci liy wane ni daa yittewoo lool wérgu yaramu doomu aadama mooy islaam daa digal nit ñi nag ko feebar nag nga dem faju ji, bañ a toog rek naan yàlla baax na, yàlla laay xaar, yàllaa ma ko teg dina ko teggiwaat. déedéet, islaam daa digle ku feebar demal faju ji. xam ngeen ni islaam daa digal nit ñi ñu wakiirlu ci yàlla, waaye wakiirlu ci yàlla tekkiwul ni da ngay toog rek nag naan yàlla dama yoral boppam, yàllaa may fajal boppam, yàllaa ma ko teg moo koy dindiwaat. déedéet, yëf yi demewul noonu. déedéet. benn waaye daa mës a ñëw
ci yonantu asalaam bàyyi fa la gëléemam. yonantu bi ni ko waa gëléem ga nag mu ne naa ko bàyyi foofu rek wakiirlu ci yàlla. yonantu asalaam ni ko da ngay dem ut ak buum gu dëgër nga yeew ko ci garab gu dëgër boo ko defee noonu ba pare nga bàyyi kook yàlla nag. maanaam yàlla bala nga kaa bàyyeek moom yow da ngay def li nga war a def ba pare dali koy bàyyeek yàlla. loolu moo tax nit ki feebar naan duma faju kooku juum na, ngir damaa wakiirlu ci yàlla kooku juum na. da ngay faju. yonent bi alayhi salaatu wasalaam Usaama ibn Shurayk dani ay kaw danoo mës a ñëw ci yonent bi salaam ni ko waa ñun ndax dinañuy faju, ndax jar nañuy faju. xam nga gars yi dañoo dégg ñi wax wakiirlu ci yàlla bàyyi sama baag yàlla. gaa yi ni ko ndax jar nañuy faju. yonent salaam ni leen waaw yéen jaami yàlla yi bu ngeen feebaree dee leen faju ji. daldi ni yàlla wàccewul feebar lu dul wàcce waale na garabam. léegi mu leer de. yàlla wàccewul feebar lu dul wàcce waale na garabug feebar boobee. daldi ni ba mu des benn feebar. ni feebar booba moom mooy dee. mooy dee. dee moom garabam mooy dee rek. maanaam dee li koy faj mooy dee. benn waay dani woon ñëw leen am naa garab guy faj dee. xam ngeen ni fi mu ne nii wax dëgg yàlla ku noonu am naa garab guy faj dee moom yaa fi ëppale ay patient. gars yi yépp ñëw ni ko waa garab gi lu doon mu ni mooy beñ a judd. beñ a judd yéen daal ku judduwul daal ci yéen moom bu soobee yàlla doo dee. te fekk nit ñi judd nañ ba pare. kon dee moom amul garab déedéet. moo tax yonent islaam ni garab feebar boobu moom mooy feebar bi nga xam ni amul garab. daldi ni nag yonentu islaam maanaam daa digle daa wax sax nag ay façon faju. fi ne bari na faju yi nit ñi faju tey yonent bi moo ko digle. yonentu islaam da daan digal nit ñi comme lu mel ni par exemple tey xobi siddéem. fan yee maa ngi gis benn docteur ci médecine traditionnelle di wax ci wàllu xobu siddéem solo sum am. nga koy mu ni boo ko mënee jël sax di ko muucu yëy ko ba mokk nga muucu ndox moomu dal di koy wan na bu la neexee nga yàbbi li des ci xob bi bu la neexee nga wan naale xob bi sax. te yonent salaam xam ngeen ni am na lu mu jàngale ci juróom-ñaari xobi siddéem. maanaam garab yi nekk ci àll bi sax yonent salaam daa am lu mu si jàngale. am lu mu jàngale ci nit ki sa yaram bu la dara dalee ba pare ñi daan faj ci ay jamono mu leen di laaj nan ngeen di faje nin ko buñ ko waxee ni ñuy faje mu méngoog islam mu ni ay ca. kon yonent salaam kon mbokki jullit yi bu kenn wax ni yonent salaam dani dee leen wakiirlu ci yàlla ba tax mu ni bu leen faju déedéet. yonent salaam daa digal nit ñi ñuy faju. mbokki jullit yi waaye nag yonent bi tere na nit ñi ñuy faju ci lu yàlla xaraamal. loolu moom daa xaraam. nit jékki-jékki ñu ni ka sa feebar bii daal boo demoon daal di ut sàngara boo ko naanee moom jàpp nañ ni sa feebar bii dina wér. mbokki jullit yi ak feebar fu mu man di yegg ci doomu aadama sàngara nekkul li koy faj. yonent salaam nee na yàlla deful seen saafara ci li mu xaraamal ci yéen. maanaam yàlla ba mu naan sàngara dafa xaraam bu fekkoon dañoo dem ba jëmbi jamono ñu ni sàngara day faj li muy tekki mooy lan mooy yàlla ba mu naan sàngara dafa xaraam kon yàlla xamul woon ni bis dina ñëw mu faj. kon yàlla bu xisee wax ni lii moom dafa xaraam jàppal na ba kër àdduna tukki loolu dafa xaraam. kon bépp façon feebar boo xam ni nit ki da koy fajoo ci lu xaraam islam tere na ko nee na ko déedéet booba bokku ci. mbokki jullit yi bokk na ci li islaam yittewoo ci ak set. ndax nag mbokki jullit yi yenn saa yi jullit ñi dañ dul xam seen bopp. da ngay gis yenn saa yi benn waay buy wër kër yi di sensibiliser nit ñi jamonoy corona gis nañ ko fi ay yeneen jamono. dee leen raxas seen loxo bala ngeen a nàngam sa loxo boo koy raxas deel def nii deel def nàngam sàngam nga ni ko yonent salaam jaar na fi bu yàgg ba wax ñu loolu. wax nañu ko bu yàgg. islaam moo gën a yittewoo nit ñi ak set. yàlla xam na ni boo xoolee wàllu ñu mel ni waa OMS organisation mondiale de la santé mbooleem ñu yëngatu ci wàllu set ak wér-gu-yaram ak yooyu booy xool la ñuy wax islam da ko romb bu yàgg. yonent bi salaam dafa jàngale ak set. xoolal yonent bi salaam dem na ba ni sax nag bokk na ci yi nga xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel li ñu tuddee istihdaad. istihdaad mooy mbooleem saw yaram fu ci kawar nekk te waru faa nekk kawar googu waroo koo bàyyi muy màgg. kawaru poqataan kawaru naq ba ci kawar yi nga xam ni mooy tiim tuñam doomu aadama ci kaw diggante bakken bi ak tuñ mi kawar yi fay nekk nit waru koo bàyyi rek mu ni lëng yenn saa yi gis ko am kawar gi bari ba
yooyu yonent salaam dañuy dee leen ko wat, dee leen ko dindi, foofa kawar waru faa nekk. xam nga foofa kawar bu fa nekkoon tey diggante nu mu tuddati bakken beeg gémmiñ gi, nit muy lekk yenn saa yi sax boo moytuwul mu jaar ci kawar gi duggaale ca biir gémmiñ ga, yooyu yëpp yonent salaam da koo jàngale ni yooyu dee leen ko dindi. dal di nag bàyyi nag kawar ak si kim nga xam ne nag moom bu dul dara sax yonentu islaam daa tere wat ka, waaye digle ñu yar ko bàyyi ko noonu nga xam ne moom loola moom kenn amul ci sañ-sañ, ndax wat ka bàkkaar la comme ni ko yonentu islaam waxee ci ay xadiis yu baree bari. kon mbokk jullit yi, yonentu islaam parti yi nga xam ne sax parti yu sensible la, wax la yow doomu aadama bi ni la waroo am 40 jours te sa wey yi daggoo ko. la ca gën a bari lu islaam mayee sa wey yi ngay yar ko mooy 40 jours, ñeent fukki guddi bu ko rombee jaadootul. yooyu yëpp yonentu islaam dal di koy jàngale. ak xarafal nit ki islaam da koo jàngal ñu xarafal ko. yooyu yëpp lu tax te boo seetloo parti yooyu yonentu islaam na deñ yëpp parti la yoo xam ne sobe mën na faa nekk, microbe mën na faa nekk, mën na andi nit ki ay feebar. yonentu islaam dal di ni lii kon na deñ. kon loolu day wane ni kon islaam moo jiitu ñëpp kon ci ak li nga xam ne moo di cet. yonentu islaam mos naa nekk ci jàkka ji ba ci yàgg benn waay dugg fa, waa joo xam ne bopp bi daa baramu sikkin ba kenn xamul lu muy nirool. moom daal defarul sikkin baa nga mel noo xam ni bopp ba it nag boo ko gisee yonent bi islaam dal di fekk yonent baa ngi ci minbar bi di xutba. waa ji bi mu duggee yonent bi dal di koy junj pour junj ko ni ko génnal nga dem defaru ji. waa ji dal di génn ni tuuti, waa ji dal di ñëwaat, yonent bi islaam xool ko dal di ni waa ndax lii gënul, alaysa hada xayran min an yatiya ahadukum saa'ira ra'si ka annahu shaytaan. mu ni waa ndax lii gënul kenn ci yéen ñëw boppam bu ñaaw baramu mel ni boppam seytaane. mu ni ndax lii gënul, xam ngeen ni loolu laa gën wax dëgg yàlla. maanaam waa ji bi mu demee defaruwaat ba ñëwaat ni bopp bi mel, yonent bi nee na ni mu njëkkoon a mel comme seytaane lay nirool, kon yonent bi islaam kon daf noo jàngal nit ki, moo xam sa kawaru bopp, moo xam sa sikkim, moo xam sa yére, moo xam lépp lu laale ci yow waay nga koy defar. rawatina nag booy dem ci jàkk, yonentu islaam xam ngeen ni yàlla wax na ci alquran ni xudu zinatakum inda kulli masjid. bu ngeen di demati ci fu mel ni ab julliwukaay jàkka ak yooya, waay lu ngeen mën a taaru leen ko yóbbaale. kon borom bi subhanahu wa taala kon loolu la digle. mbokki jullit yi, yonentu islaam mos naa gis benn waay boo xam ni yére ba daa tilim, ñuul kuk salte, mu dugg ci jàkk. yonentu islaam dal di ni waa yéen kee moom xanaa amul loo xam ni moom la mën a raxasa yéreem bi, xanaa amul lu mën a raxasa yéreem bi xanaa daa amulam ndox, yéreem bi moom ni mu tilime nii xanaa da koo mënta raxas. maanaam yooyu yëpp yonent bi alayhi salaam daf na ciy jàngal ni nit ki war ngay mel melokaanu jullit mooy lan, mooy nag wax dëgg yàlla nga fexe xéewal gi yàlla defal muy feeñ ci yow. te mbokki jullit yi xam ngeen ni moom jamono jii xaw ma lu naan seer na, waaye ay yére moom du ci bokk ak lu mën a setal ay yére. kon yonentu bi islaam soññe na ci lool, rawatina ak ki nga xam ne day dem ci fu mel ni jàkk fu nit ñi war a daje. mbokki jullit yi, bokk na ci liy wane ni islaam xër na ci wérgu yaramu doomu aadama yi, mooy feebar yi nga xam ne day wàllaate. islaam da cee wax, yonent bi wax na ci feebar yi wàllaate. moo tax yàlla xam na ni corona bi mu fi ñëwee bu nit ñi ni woon tekk rek déglu islam, déglu yonent bi alayhi salaam, yonent bi dinañu génn ci situation boobu. ndax feebar yu mel noonu yonent bi da cee wax lu bari door a génn àdduna. ay ahadis yu bari la ci wax. feebar yii bu ngeen ko déggee ci dëkk nan ngeen war a def, nan ngeen war a comporté woo, bu fekkee ngeen nekk ci biir dëkk bi nan ngeen war a comporté woo, loolu yëpp da ko wax. moo tax bi corona ñëwee nit ñi ràjj ku nekk di wax kee di dal fële kële, bu président yi sax danoo jaaxle ñoom far. fekk jamono jooja islam génn na solution bu yàgg, waaye problème bi mooy dañ du laaj islam, duñ ko déglu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim jàngale mooy pour wane ni rek ku yittewoo aw xeetam la. nee woon na bu ngeen di tëdd bu guddee dee leen fay seeni làmp, xam nga bu njëkkoon làmp da daan nekk sawara suy tàkk nii ñu koy gis, bari na néeg bu tàkk, li ko tàkkal mooy lan, mooy nit ku taalab sondeel wala làmpa yéen daan taal nga xam ne da ngay gis sawara si nii mu dem ba guddi dal di jàpp
nga xam ne wute naag sunu lampi tey yii yooyu bari na lu mu taal ci ay néeg yonent bi salaam ne bu ngeen di tëdd kon di leen fay seeni làmp dal di leen tëj seeni bunt. xoolal li mu jàngale maanaam yenn saa yi nga gis nit ku tëdd tëjul buntam xam nga ñun sàccee rek la ñuy xalaat mais yonent bi am na leneen lu muy wax day leen tëj seeni bunt bu ngeen di tëdd ndax doomu aadama yi ak ñeneen ñu dul doomu aadama yi danoo nekk ci kaw suuf te daa am ñu dul doomu aadama yi di gis doomu aadama yi di leen tooñ yenn saa yi yonent bi ni kon booy tëdd tëjal sa bunt. yenn saa yi nga gis koo xam ne dañoo xëy dégg ñu ni kër sàngam dañ faa dugg raafaale téléphone ya fa nekkoon yëpp wala kër diw dañ faa dugg jël xaalis ba fa nekkoon yëpp te boo laajtee boo moytuwul ñàkk tëj buntu mën na caa amu yoon nga ni gis nga yonent salaam la mu waxoon nee na booy tëdd yow bu guddee waay fayal say làmp tëjal sa bunt dal di ni mbooleem loo xam ne dañ cay naane comme ndaa yeeg yu demee noonu nee na dee leen ko tëj. xam nga léegi lu ci bëri ñaari ay bidon la ñuy yor wala yu demee noonu yoo xam ni ndox ma ca lay nekk wala frigo yeeg yooyu waaye bu njëkkoon ay njaq lan daan am ak ay ndaa nga xam ni nit ki mën naa dem tëddi ndaa li tëjuwul mu bàyyi ko noonu surtout ci biti nag mu fanaan leneen mën naa ñëw ci guddi gi am lu mu ci def mu ni kon lépp lu di naanukaay na ngeen ko sàng wala ngeen am lu ngeen teg ci kaw mu ni waaye ku ci yor aw ñam na nga ko tëj. xoolal lii ku koy jàngale moo tax ñu bëri dañu yaakaar ne yonent islaam ci wàllu julleeg wàllu oor ak yooyu rek waaye wallaahi yonent bi bu ñëwaatoon tey médecin bi gën a aay ci àdduna bi ci ginnaaw yonent bi islaam lay topp lépp luy indi feebar nee na moytu leen ko. mbokk jullit yi feebar yi di wàllaate yonent bi islaam am na lu mu ci wax xoolal yonent bi benn waaye daa mës a ñëw waa ji yor ak ngaana mën naa am moo ngi am ba léegi waaye gënoon na feebar yi mën naa nekk. ngaana day wàllaate ak gaana ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jaayanteeg moom xam nga yonent bi moo mosaan di jaayanteeg moom da nga koy jox loxoom mu jàpp sa loxo nga jàpp loxoom noonu la daan jaayantee bi gaana ga ñëwee tàllal ko loxo bi yonent bi salaam dal di bankab loxoom ni ko jaayante na ma ak yow ay ca mën ngaa delluwaat. gis nga yonent bi salaam di mu doon wàcc boppam yépp nag daa am fayda nag ci boppam kii mu ngi yor feebar. te yenn saa yi nga gis nit koo xam ni ala kulli haal noonu lay mel yenn saa yi sax nit du feebar sax mais da nga gis koo xam ni loxo yi day takk rib fekk nit koo xam ni sangu na macha allah toilette na sol na yéreem nga ñëw bëgg ko ne jàpp sab loxo. te nag mbokki jullit yi corona bi mu fi amee nit ñiy wax am na sax ku génnoon di dalaate nii waruñoo tere waaw joxante loxo nangam sangam waaw nit ñi yàlla mooy indi feebar nangam sangam te nag mbokki jullit yi loolu yëpp islam wax na ci islam noppi wu ci de yonent bee ngi nii dal di téye loxoom ni nga ndax nuyoo moom la ca ëpp solo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah fi ne boo joxoon nit loxo te waxoo ko asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyoo googu asalaamaaleykum wa rahmatullah loola moom mooy cosaan jox loxo gi nag bu ci mënee am nag loolaa gën waaye bu fekkee feebar daa am wala am leneen lu ko waral nit ki am na droit téye loxoom même ci julli nii donc julli yenn saa ñu julli ba sëlmal benn waay wax jël loxoom tàllal wax a wax ba dal di ciy tëfli loxo bi tooy xip mu ñëw bëgg la ko ni jàpp bu la neexee téye sa loxo bu ko jox bu ko jox maanaam yenn saa yi da nga koy gis yàlla xam nañ si jàkka yi sax da nga koy gis ñu jàpp ay loxoom tifli ba mu tooy ñëw bëgg la kaa jox bu la neexee téye sa loxo ndaxte foofa islam jàngalewul ni saa boo jullee ba sëlmal ki nekk sa ndijoor ak ki nekk sa càmmoñ jox ko leen loxo loolu moom islam jàngalewu ko ñun ñoo koy kii ñun ñoo jàpp ni rek yëf yi noonu lay def waaye islam jàngalewul loola. kon yooyu yëpp kon yonent bi alayhi salaam wax na ci yonent bi wax ci beneen xadis ni wa firra min al majdumi kama tafirru min al asad nee na boo gisee gaana dawee ko comme ni ngay dawee gaynde gaana nee na dawee ko comme ni ngay dawee gaynde maanaam loolu lim nuy jàngal foofu mooy bépp feebar buy wàllaati bu ko nit yoree yow mi ko yor war ngaa xam sa bopp pour bañ koo wàll yeneen nit ñi waaye yow bu fekkee kee ko yor moom xamul boppam yow daw ko moytu ko ndax yonent bi asalaam jàngalewul jullit ñaari jullit yu feebar wax dëgg yàlla benn jullit bu feebar a gën waaye ñaar ñu feebar moo gën ñett ñu feebar kon feebar bi kon nu mu gën a mën a wàññeekoo moo gën su ko defee bu boobaa yow moytul ki nga xam ne daa feebar buy wàllaati. mbokki jullit yi xoolal yonent bi asalaam dem na bay jàngale ni booy óbbali sax fexeel nga teg sa loxo ci sa gémmiñ yenn saa yi si koo xam day ubbi gémmiñ gi ba gémmiñ gi sës waxuma la dara mais bu ko yonent asalaam waxul woon dara sax wax dëgg yàlla image boobu daa ñaaw nit ku ubbi gémmiñam ba gémmiñ gi sës yonent bi nee na booy óbbali boo ko mënee téye ko boo ko mënta téye jëlal sa loxo wala leneen nga def ko ci sa gémmiñ boo óbbalee nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim xoolal loolu yooyu yépp da koo jàngale ndax lan
benn nit mën naa nekk ci sa wet benn odeur génn ci sa gémmiñ dem lor ko wala sax am lu génn ci sa gémmiñ loo xam ne microbe la boo xam ne mën naa dem ci moom léegi kon jëlal sa loxo kon nga teg ko ci sa gémmiñ loolu yëpp yonent salaam jàngale na ko. mbokk jullit yi islaam moo jiitu fuuf yi nga xam ni dañ koy wax tey bi corona ñëwee ñuy wax quarantaine nit ki na dem toog lu mat nangami fan daal door a génn bu mu génn këram wala na dem ci hôpital ba ñu am fu ñu ko dugal yonent salaam loola jàngal nañu ko. yonent salaam nee na bu ngeen déggatee benn peste mooy feebar yooyu nga xam ne day wàllanti comme lu mel ni corona bi fi jaaroon yonent bi nee na bu ngeen ko déggee ci dëkk bu leen fa dugg nee na bu ngeen nekkee ci dëkk ba mu dugg fa bu leen génn dëkk ba. loola bu ko nit ñi defoon yàlla xam na ni corona bi mu amee bi mu door a commencé bu nit ñi defoon lii corona du tas gi mu tas waaye da ngay gis réew sàngam naan xaaral ñu dem réew sàngam jëli suñu nit ña fa nekk yow bari avion ñu dem jëli leen ñooña bu ñëwee am nañu ko ci ëndaale bu ñëwee andiwaale ko ci réew ma ñii ni xaaral ñu dem dëkk sàngam jëli suñu nit ña fa nekk ku neex na mais feebar bi mu amee bi muy door a am ci yoon li yonent bi jàngale laa wax jamono joojam vol yi dañ ko war a arrêté lu dul vol boo xam ni day daw ci loo xam ni état yi dañoo àndandoo ni kii day yóbbu ay garab wala kii day nangam mais lii transporter aw doomu aadama yooyu daa war a arrêté ku mu fekkoon ci dëkk ba am na toog ci dëkk boobu dëkk bi mu nekkul ku fi toog bu dem si dëkk bële yonent bi loolu la jàngale alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen déggee feebar yooyu ci dëkk ku nekkul woon ci dëkk ba mu nekk bu fa dem waaye ku nekkoon ci dëkk ba feebar ba nekk bu fa génne moo tax Omar ibn al-Khattab xam ngeen ni ci jamonoy xilaafaam muy ñëw fële ca Cham jamono jooja Abu Ubayda moo fa nekkoon ab gouverneur Omar ibn al-Khattab dem ba ci yàgg mu ni xaaral ma dem seeti waa Cham tukkeem boobu mooy tukkeem bu gudd boobee nga xam ne sax ci la ñëwee woon ba baytul maqdis waxaale Bilaal ni ka noddal ca fële ca Jérusalem Palestine tey yal na ko yàlla delloo jullit ñi bi mu ñëwee bay jub Cham am ku génn ni ka Omar peste bu méttee fi nekk dëkk bi ñu ci bëri dee nañ fi mu ne nii maanaam ni muy wàllaatee daa gaaw xam ngeen ni feebar booba Suhayl ibn Amr ca la faatoo ñoom Abu Ubayda sax ca la faatoo ñu bëree ci saxaaba yi ca feebar boobee dañ faatoo ay junni saxaaba Omar ibn Khattab daal di ni waa léegi nu ñuy def daal di dajale nit ñi ni nan leen waxtaan ndax dañuy dugg wala dañuy génnaat ñii ni nan dugg wakiirlu ci yàlla yàlla mooy tege feebar nan dem ñii ni nañ wàññeeku comme que feebar la daal buy wàllaate nañ wàññeeku jékki-jékki Omar ibn Khattab daal di ni naa laaj ñi nga xam ne ñooy waa Quraysh mooy magi saxaaba yu démb bi mu leen laajee ñu ne ko nan wàññeeku ni tuuti Abdurahman ibn Awf daa génnoon dal di ñëw ni ko man de mos na maa dégg yonent bi salaam mu wax ni bu ngeen déggee benn feebar bii nekk ci dëkk bu leen fa dugg Omar dal di ni alhamdulilahi rabbil alamin kon dañ leen wàññeeku kon ci noonu la wàññeeku dal dem ñibbi mbokk jullit yi feebar yi nga xam ni day faral di am di wàllaate islam jàngale na ci mooy nit noo mën a def ba bañ a feebar boo ko mënee def ko bu feebar xisee ñëw demal faju ji booy faju ji bul fajoo ci lu xaraam waaye mbokk jullit yi bokk na ci li islam jàngale mooy ab jullit daa war a set ab jullit wërta tilim ab jullit wërta salte ab jullit wërta def lu koy indil feebar ab jullit dafa war a bëgg aw yaramam moo tax sax yonent bi dem bay jàngal saxaaba yi entraînement ay nu mu tuddati sport saxaaba yi dañ daan sport yonent salaam dem na bay wax sax ci waru fas di daw ak sànni xeej wa a'iddu lahum mastataatu min quwwa yonent bi salaam dem ba naan jullit bu am doole moo gënal yàlla jullit bu lompoñ nga xam ni yonent salaam daf noo jàngal ni nit waroo bàyyi sa yaram mu noonu rek mu ne la sar ba nga xam ni ku jóge fa rek bu ñëwee dal di lay def lu mu la bëgg def dal di dem déedéet yonent salaam daf noo jàngal nit nooy def ba am wér-gu-yaram nooy def ba am li nga xam ne moo di aafiya nooy def ba am li nga xam ne moo di salaamatul jism wa salaamatul aql wa salaamatul ruux yooyu yëpp ñooy ànd mooy ruu gi na am jàmm ci jaamu yàlla la koy amee yaram wi na am jàmm waaye xel mi na am jàmm loolu nag mbokk jullit yi mbooleem li nga xam ne mooy ministère de la santé yeeg ministre de l'intérieur ak yooyu yëpp da ngay gis ni bis bu nekk dañ ciy wax di ci wax ay wax yoo xam ne yow jullit bi yow waroo leen a xaar lu tax waroo leen a xaar ndax islam digal na la ko ba pare kon mbokk jullit yi ñun ñëpp kon na leen bàyyi waat xel suñu bopp rawatina ak niñ koy waxee nit ki bu peree pour dem ci jàkk na bàyyi xel bu baax a baax yaramam bàyyi xel bu baax a baax xet gi muy xeeñ bàyyi xel bu baax a baax li muy sol dal di jël loola dal di door a dem ci li nga xam ne moo di lan moo di jàkk ndax yonent islaam dem na sax ba ni képp ku lekk laaj bu ñorul ak soble bu ñorul suñ jàkk bu ko jege bul jege suñ jàkk yow bu fi dugg loolu day wane ni kon soble bu ñorul ak laaj bu ñorul ñoom dañ ko daan lekk waaye boo ko lekkee da ngay xool heure bi nga koy lekk
ci misaal tey nit mën naa ndékki wala julli fajar ba pare lekk ko balaa julli tisbaar a jot mën naa am diggante bi dina fi def gémmiñam noo xam ni xet bi du des ci moom. waaye boo naree ñëw indi ci jàkka ji xet goo xam ne day lor nit ñi yonentu wasalaam nee na li gën mooy yow nga toog bañ a ñëw ci jàkka ji bañ a lor nit ñi. mbokki jullit yi yal nañu yàlla subhanahu wa taala doole taxaw fayal na sunu yonentu ba sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.